néew na ci histoire ku nit ñi wammatoo jëm ci moom ni nit ñi wammatoo jëme ci Serigne Touba. nan la meloon Serigne Touba dafa doonoon ku digg doomu ab taxawaay gàttul bañ naan ak ndaama la waaye guddul bañ di ko melal ci ni am njool la mu doon ko woos aw yaram waaye ci biir woos gépp it ku amoon yax la ku ko gis da nga xam ni dafa dundul dafa lekkul naanul waaye bu dundoon ku am jëmm la mu doon jëmm ju xeereer bu daan doxit day dox bu gaaw doon ku sawar doon ku rëy am xel te yaatule ko doon ku am ak yëg doon ku set ci aw yaramam waaye doon ku set ci ay yére yi muy sol waaye set ci béréb bi muy toog dafa baaxoo woon it di kaalawu kaalag somóor te kaala goo xam ni kaala goo xam ni dafay mel ni lu ëpp ci kanam gi day muuru ba muuraale tuñ yi mu daan sol col gu weex di kaalawu kaala gu weex di sol dalli karbat dalli yoo xam ni ci dénk lañ koy defare ak der mu doon ko set ab xol doon ko amuk ñeewante ci nit ñi doon ko amoon yërmande ci ñoom doon ko sawar moom Serigne Touba mu doon jëmm joo xam ni bu masaan soobu aw yoon du geesu dafay dox jawal rek fi mu jawal bu demee ba mënta ñàkk geesu danaan wël bét jëmm jëpp doon ko bëgg xam-xam bëgg boroom xam-xam yi bëgg boroom xam-xam yi adab yi bëgg waykat yi di leen jege. Serigne Touba doonoon jëmm joo xam ni nitu yàlla la woon doonoon ko xam yàlla tudde boppam abdullahi wa xadimu rasulihi xew-xew yépp taxawaay ba mu cay taxaw ak la mu cay wax ci jëmmi boppam mooy ni moom jaamub yàlla la yàlla moo ko moom te borom bu ne nag sañ naa jëfandikoo ca lam moom num ko neexe te kenn waru ko caa diingat naka jekk taxawaayam yépp ak i waxam la mu cay leeral mooy yàlla ku xereñ la te ku xereñ du def dara ci ludul xikma loolu moo waral mu faboon mbir yépp jébal ko suñu borom yàlla di dawal ay dogalam ci moom na mu ko neexe te du ko jàmbat du wonk du ko diŋatit doon ko nangu dogalub suñu borom doon ku daan dalal xelam ci yi daw ci àdduna lu ne rek mu fas ca ni yàlla mooy def lu ko neex lum doon rek di ci daan di gis xikmam yàlla te mooy xerañuk suñu borom loolu moo waral mu doon ko dundu ci xel mu dal doon ko set ab xol doon ko ànd ak sagoom jëkk muy feeñ ci Sénégal dafa daj kapp akum po daj kapp ak i caaxaan daj kapp ak yudul noona daj kapp ak sàggane diine daj kapp ak ndamonte ci aw askan Serigne Touba ñëw woo nit ñi jëme leen ci yàlla woo leen ci sellal ak jaamu yàlla woo leen ci wéetal yàlla woo leen ci bàyyi ay bidaa woo leen ci jikko yu rafet Serigne Touba doonoon jëmm ju am li tubaab di tuddee personnalité doon jëmm ju wéet ci xalaat bu kawe doon jëmm joo xam ni lépp luñ soxla ci kilifa rek daje na ci moom doon ko am ab yëg-yëg doon ko
dëgër ak nammeel loolu moo waraloon nit ñi di wommatu jëm ci moom am ci moom cofeel goo xam ni néew na ci histoire ku nit ñi wommatoo jëm ci moom ni nit ñi wommatoo jëme ci Serigne Touba. nan la meloon Serigne Touba dafa doonoon ku digg doomu ab taxawaay gàttul bañ naan ak ndaama la waaye guddul bañ di ko melal ci ni am njool la mu doon ko woos aw yaram waaye ci biir woos gépp it ku amoon yax la ku ko gis da nga xam ni dafa dundul dafa lekkul naanul waaye bu dundoon ku am jëmm la mu doon jëmm ju xeereer bu daan doxit day dox bu gaaw doon ku sawar doon ku rëy am xel te yaatule ko doon ku am ak yëg doon ku set ci aw yaramam waaye doon ku set ci ay yére yi muy sol waaye set ci béréb bi muy toog dafa baaxoo woon it di kaalawoo kaalag somóor te kaala goo xam ni kaala goo xam ni dafay mel ni lu ëpp ci kanam gi day muuru ba muuraale tuñ yi mu daan sol col gu weex di kaalawu kaala gu weex di sol dalli karbat dal yoo xam ni ci dénk lañ koy defare ak der mu doon ko set ab xol doon ko amuk ñeewante ci nit ñi doon ko amoon yërmande ci ñoom doon ko sawar moom Serigne Touba mu doon jëmm joo xam ni bu masaan soobu aw yoon du geesu dafay dox jawal rek fi mu jawal bu demee ba mënta ñàkk geesu danaan wël bët jëmm jëpp doon ko bëgg xam-xam bëgg boroom xam-xam yi bëgg boroom xam-xam yi adab yi bëgg waykat yi di leen jegeñal boppam mooy kan mooy Muhammad ibnu Habibillah mooy Mam Balla moom la ñuy wax Mam Balla ma ca ngay Mam Balla moomu di doomi ku ñuy wax Muhammadul Xayri moom lañ daan wax Mam Maram moomu bàyyi mi ngi tudd Habibullah mooy Mam Balla mu mag miñ tudde Mam Balla mii Habibullahi moom yi di doomi ku ñuy wax Muhammadul Kabir di doomi ku ñuy wax Saïd di doomi ku ñuy wax Ousmane seen maam mi ngi tuddoon Alhaaji Cheikh Mbacke nekkoon ca Fuuta Tooro ay tukkulóor lañ woon waaye wax nañu ni mi ngi bokk ci ñooñu it boo leen toppee dañuy dem ba dugg ci nit ñu weex ñi ci xabila gu ñuy wax alu muudi nan la Alaaji Cheikh Mbacke moom yi moo gàddaaye woon Fuuta Tooro ñëw Jolof wàcc ci dëkk bu ñuy wax Ngeeneen ba mu fa wàcce it la mu daan liggéeye mooy jàngale ak di bay di fàggu dund bu lew ci bay di jàngal nit ñi diine waaye noonu ba mu fa saxee la nit ñëpp fàq wut si ko ngir sàkku si xam-xam mbokk yam bokkal ñenn ñi dañoo dem Mauritanie ñenn ñi dem ba ca suufi anglais Ngeeneen googi fi la sunu maam Habibullahi mi jur Mam Maram tuxoo ñëw ñangeen ca gébbal ñangeen googu wax nañu ni sax na fa lu mat fukki at di jàngale di bay ba buur ba Jolof bu ñuy wax Bargël ma fenti ñang doyloo ko may ko rakkam ju ñuy wax aram ñang moom yi moo jur sunu maam Maram Muhammadul Xayr Mam Maram mi ngi juddu ci atum ay xashin mooy 1111 mi ngi jànge alquran ci way juram moom yi muy Muhammadul Habib te mooy Mam Balla mu mag ma Mam Maram moo sëriñ Moxtaar Ndumbe mi sancoon kokki magante wuñu lu bari ndax sëriñ Moxtaar Ndumbe mi ngi juddu ci atum day xashin te mooy 1114
mu mel ni mamaram da koy mage lu toll ci ñetti at. mamaram ci baayam la jànge alquran bi mu jàngee alquran ba mokkal la baayam wàcc ab liggéey nopp lu wuji borom. noonu ginnaaw bu baayam faatoo la laxas ngir sàkku ji xam-xam jóge Jolof dem Kajoor ci dëkk bu ñuy wax Tàbbilang googi fa la boroom xam-xam bu mag bu siiw nekkoon ñu di ko wax maam Masamba Caam moomee fa la doon jànge xam-xam fa la daje ak Sëriñ Moxtaar Ndumbe mu daan sàkku xam-xam foofii ci maam Masamba Caam moom itam ba kóllëre gi dox seen diggante foofee la doxe woon seen diggante. naka noonu ma Lamin Saar mi sañcoon Caarin Jàmm gi ba tey foofu la jànge ñoo fa daje woon moom itam moog mamaram foofu la mamaram jànge ba jeexal xeeti fànn xam-xam yu bare bare. ma Lamin Saar moom mu jamonoonte doon foofu yi te amoon ak moom kóllëre mu doon mbokk daaraam moo sabab sanc gi njabootug mamaram sanc fii ci Mbàkke Bawal bala ñu ñëw ci gane àdduna sëriñ bi danañu ko leeral incha allah. wax nañu ni mamaram diir bi muy nekk ci maam Masamba Caam moomu dafa boole woon jàng alquran di jàng ak di ko liggéeyal. am na sax ñu ne diir ba mu fay nekk moo gàddu woon dundub sëriñ ba ak dundub njaboot ga. loolu moo waral ba mu demee ba yeggale am njàngam bay tàggoo sëriñ ba wax ci moom wax ju siiw jooje muy dafa wax ni pënd bi wéy na Mbàkke te mooy barke bi di toxoo na fii dem ca waa Mbàkke ndax kii diirub li mu fi nekk dafa boole woon jàng ak di ma liggéeyal. bi mu jàngee ba yeggal am njàngam nag ci la takkaati bagaasam dellu Jolof sanc fa dëkkam boobu ñuy wax Mbàkke Sañanka boobu mu ko sancee foofee la denc soxna mu denc doomu nijaayam bu ñuy wax Awa Ñang moomu am na ak moom benn doom bu góor ak ñaari doom yu jigéen. benn doom bu góor mooy Ibrahima Awa Ñang ñaari doom yu jigéen yi Ibrahima Awa Ñang mooy maam yi waa Mbàkke Dimbu dafa daan jàngale ci ron ak Dimbu dafa jàngale alxuraan ñu di ko askanal ci Dimbu googee moo andi Mbàkke Dimbu ji. ñaari doom yu jigéen yi kenn ki Asta Mbàkke la tudd ki ci des Asta Mbàkke moom mooy ndey Ahmadu Asta Mbàkke mi sancoon Afe. naka noonu beneen doom bu jigéen bi jël tudd Soxna Mbàkke mooy maami Qaadi ma Jaxate Kala. wax nañu ne dafa àndoon ak borom këram di jàngale alquran moom Soxna Mbàkke moom. naka noonu mamaram ginnaaw bi la jël soxna suñuy wax Farimata Seck moo jur doom ji ñuy wax Ahmadou Farimata mooy ab taawam ak Ceerno Farimata. dem Buso bi jël fa Soxna Buso mu jur Ahmadou Soxna Buso ak Sayar Soxna Buso. Ahmadou Soxna Buso mooy maam Jaara moo jur maam Asta Waalo. Sayar Soxna Buso mooy maami Sëriñ Mandumbe. naka noonu mu dem Mbayeen Cas di jëlee fa ku ñuy wax Soxna Mbay moo jur ma Abdu Soxna Mbay lañ ko daan wax. naka noonu mu jëlaat na soxna suñuy wax Absa Njaay mu jur fa ku ñuy wax Seynabu Mbàkke. naka noonu Aysa Kan moo jur maam Balla mi caatum maam Maram. Aysa Kan moom dañoo wax ni amoon na fa lu mat fukki doom ñoom ñëpp dañoo jiitu ji ba mu des maam Balla moo ci dund mooy fukkeelu doom ba. amoon na soxna suñuy wax Xaddi Jóob mu am fa ku ñuy wax Cheikh Ahmadou Xaddi mooy maami Sëriñ Balla Joor ak Sëriñ Ma Abdu Mbàkke ca Mbàkke Bari. li sabab njabootug maam Maaram nekk Mbàkke Bawal ma Lamin Saar moom yi ma tuddoon léegi mu dëkkoon Caareen moo ko moomoon sax ba noppi doonoon wóllëreem doon mbokk daaraam ci fa ñu den jàngi xam-xam. ma Lamin Saar moom bi mu nekkee Caareen jàmm dafa doon ku yàlla wuyu
mbooloo mi nangul ko lool ñi di sàkku si xam-xam ñi di barkeelu ñi di siyaare si waaye loolu andil na dammeel bañ daan wax Amari Ngoone noxi xol mu wax ni kii li mu am ci réew mi man sax uma ko fi kon nag benn ci ñaar yi rek mën a nekk benn dinaa ko rey mbaa ma génnee ko noonu mu yebal fa benn waaye bu ñuy wax boo xam ne moo doonoon kilifa kaba ñu di ko wax fara kaba bu tudd Masamba Fabe fara kaba bu tudd Masamba Fabe la fa yebal mu ñëw wane ni dafa bëgg a sàkku day sàkku si xam-xam waaye fekk lépp nag da doon seet rek pexe mu ko reye bam fa amee at la ko fekk ca toolu këru ñambi ba rendi ko ba mu ko rendee dem làmbaay fekk fa dammeel Amari Ngoone ni ko reyal naa la ma Lamin Saar noonu dammeel sant ko ba bés booba la ko fal mu doon kilifa kaba bi loolu amee nag dal leen ak jàmm ci seen chaîne bii di ANR TV ngir mënti am suñuy vidéo fu ngeen mënti nekk dangay abonné te bës cloche de notification bi ngir am suñu yeneeni vidéo yu ñëwagul jërë ngeen jëf